kon asalaamaaleykum mbokki taalibe yi ñoo ngi leen di siyaar bu baax a baax ci bés bi nga xam ne bésu màgg la bés bu tedd la ngir li ñu bàyyi yite yi ñëw seet si sang bu tedd bi nga xam ne moo di Cheikh Abdoulaye Ngom ñu gën ko xam ci Cheikh Abdou Ngom te kenn ku ne xam na ko bu baax a baax te ci liggéeyam nga xam ne ku ràññeeku la ci kuréelu Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom daaru ndax dégg nañ sax ci ab taarix bu ñuy wax naan moom moo nekkoon mbëkk néegu Ndiamé borom daaru ndax bokkoon na ci général yi nga xam ne ñoo teewoon ci xare bi jàpp ci ba muy metti ba tax na tey daal li ñu bëggoon mooy delleeku ci xam-xam gën a leerluwaat ci liggéey bi nga xam ne moom la borom daaru woote te jii ci jamono nga xam ne ñu bari dañ ko réere woon comme nag ñoom ñoo gënoon jege borom daaru te wax dëgg fa neex yàlla amul benn diggante boo xam ne dox na seen diggante ak borom daaru moo tax daal ñu ñëwoon tey jii ngir bëgg daal dolleek boo xam ne daal képp koo xam ne di nga ko dégg rek di nga xam bu baax a baax borom daaru la mu woote woon ak li nga xam ne moom moo taxoon tey jii maanaam mu ñëwoon ci jamono kon nag sang bu tedd bi ñoo ngi lay siyaar bu baax a baax Cheikh Abdoulaye Ngom di wax ne tey daal ndongo yëpp yow la ñuy déglu li ñu bëggoon daal mooy taataan sa xam-xam nga leeral ñu lépp loo xam ne daal mun nañoo jëriñ daal te mun ñu yokk loolu daal yite woon nañ ko loolu daal moo taxoon jéego yi ñu bàyyi lépp daal teew. alhamdulilah rabbil alamin ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen jaaraamal def ngeen li ngeen war a def ndax nit bu defee li mu war a def dañ ko war a gërëm bon maam Biram Seen ñu ngi lay sant bu baax di sant maam Cheikh Ndiaye sant bu baax a baax Youssoufa Mbow maa ngi toog ak Lamine Cissé bu ko defee fi mooy néeg bi ma tuddee néegu Cheikh Moussa ndax suma digganteeg moom dañ dem ba suma leppam la moom leppam itam suma lepp la dañu jaxasoo woon lool te lépp lu ma ci wax incha allah ku ko dëgg dina xam ne loolu mooy dëgg bu ko defee Ndiamé borom daaru yàlla daf ko yebal ci jamono ñu bari foog ne dafay yeesal dafay indi lu bees te fekke lu muy indi yàgg na fi waaye xel moo koy rooti nekkul lu nopp di dëgg rek bët gis ko rek mu sotti li Ndiamé indi daaru xel moo koy rooti moo tax toujours am na ñoo xam ne jàng nañ sax borom Touba waaye pour dëgg bi moo jafe ndax Serigne Touba boo demee ci masaalu ci jinaan mu ngi lay wax ne wajatu xat sa nafal axbaar fii dafa toi la ashrar ka cheikhina mu jëni xasaali imnu atayil sil ma ali wa cheikhina kuntul sil war xawsul wara xutburaxal muxtaari wa cheikhina xalifatul ma aydi bil xaqi rabbi wara muhammadi wa cheikhina mu fashil quran muhammad mansour le daymaani wa xayru min mashaqi islam jami anaan law bi yomal xiyam nee na cheikh yi yépp kenn ku nekk fekk naa mu bind tasawuf moom waaye tasawuf yooyu ñu bindoon yépp ci laa sukkandiku man Serigne Touba dafa leen téere bi ñuy wax Masaalikul Jinaan Masaalik nag daf ko dàgg daf ko ay pàcc boo demee balaa ngaa sori tuuti ci Masaalik danga dégg mu ne alxelmu hendahu lamaayi yanqasim li saayiri wa baatini sinan kutib xam-xam ci boroom xam-xam yi dañ koy séddale mu ñaar xam-xamu saayir ak xam-xamu baatin alxelmu xam-xam hendahu lamaayi ci boroom xam-xam yi yanqasim nañ koy séddale saayir wa baatin nee na shayruha musli li lëhmaali baatinu musli li lëhwaali lëhwaal ak ëhmaal du benn ewalu bis ni tafaqohen doxe wasaani anhu bi tasawufin waxe nee na ewalu bu njëkk bi waxe dañ koy owe bi fiq ci fiq wasaani ñaar bi tasawufin doxe dafa am boo xam ne tasawuf la am boo xam ne fiq la xam-xamu fiq nag moom la nit ñi jël tey daal di fàtte tasawuf
te tasawuf nekk na xam-xam boo xam ne xel moo koy jëli da ngay gis ku jàng téere ba yeey ko te xamu ca dara parce que amul tasawuf xol ba moo ubbeekuut xol ba moo amul xalaat yu sell yoo xam ne dañuy dimbale xolam. Njame borom daara nag boo ko jegee aaya boobu nga xam ne jamono yépp a ko yàq iqra bismi rabbika ñu ne jàngal sa jàngal war nañoo seet ne jàngal iqra bismi rabbika jàngal sa turu borom bokkul ak jàngal alxuraan. jàngal sa turu borom du jàngal dañ ko ne tuddal sa turu borom loolu la Jibril wax yontu yàlla Muhammad ba mu agsee ci moom daf ko ne tuddal sa turu borom iqra bismi rabbika ba mu koy tudd di ko tudd ba yàgg mu delsaat ne ko iqra wa rabbuka léegi nag xamal sa borom mu mel ni Njame Daaru yoon woowu tegu ci dara man mi ba ma demee ba ci moom def ma ne tuddal laa ilaha illallah ma jël di tudd laa ilaha illallah ba leer bi fees tëpp ci man parce que Njame Daaru nee na dend bu nekk dafa mel ni lampa ak mees waaye amul pétrole boobu nag mooy tax mu jox la laa ilaha illallah nga koy sikkar ba pétrole boobu fees tëpp sa xol mu jël almetam ba kosal la nga takk di dootoo fay nekk waliw loolu la Njame Daaru oote bon iqra boobu nga xam ne dañ ko ne jàngal ba njool Makka di jàng ana ban téere moo amoon ban téere la jàngoon naxu wala arot la wala bayaan boobu naxu kenn bindu ko arot kenn bindu ko bayaan kenn bindu ko fiq kenn bindu ko boobu téere alxuraan kenn bindu ko bon buñ ko lay jàngal fan lay jàngi nabi lu mi moom la ñu alxuraan yoon wax njool Makka yonanti bu jàngul la comme jàngul nag dañ ko sol xam-xamu sol boobu moom la Cheikh Moussa indi ci jamono ñu ne loolu mënta nekk waaye ca njool Makka la njëkk xam-xam boo xam ne dangay sol jaam bi mu fees tëpp ci yàlla kooku naka jëkk day am waaye jamono tey téere bi ñu bind di ko jàngee naan jàngaloo laxdar yu jàngaloo risaala jàngaloo oqa looloo tax ñu ne nit ki mënta am xam-xam fekke téere yooyu après la mbir mi dem na bu yàgg téere yooyu doog a wàcc waaye nag nit ñi buñ setantalut dinañ topp saayiri kese nag jaamu ko du dara ndax Sëriñ Tuubaa nee na taxatu baatin afdalu min taxatu saayiri nee na topp baatin moo ëpp doole nga topp saayiri kese ni la ñuy julee ni la ñuy oore ni la ñu natte moom ko ni la ñuy ajee màkka te sax xel ci boppam baatinu wut xamoo lan mooy mbootu baatin du jëriñ dara nit ki xelam dafay xalaat Sëriñ Tuubaa boo demee ci masaalik buntu bu mu ñëw fikra nee na al fikratu nee na xalaat miraatun seetu la liman amana rahman ñeel ku gëm yàlla hay su an fépp fu mën a jublu xalaat nee na seetu la ñeel ku gëm yàlla a fikratu miraatun liman amana rahman jàll ay su an fikratu xalaat am koo xam ne Sëriñ Tuubaa mu ngi koy nettali ci biir masaalik mu ne kooka nee na al fikratu afdalu min al amal nee na toog de xalaat moo gën ngay dem di julli mu ne is elmuna xat an ci lu dogu lay suyusul kenn mënu koo jot ilaa bi fikratin lu mooy ci xalaat li sëx ni yàqi ni ñaal boroom xel yi ñu bari nag da ngay ñëw rek ñu tegal la téere bi nga jàng waaye doo xalaat te Sëriñ Tuubaa nee na wax baru bi fooqa fikri saa a ebaatudu saniti la shimtaa nee na soloo nañ ci njool Makka benn xalaat yow aarif nga xalaat ko yaa ëpp doole ki jaamu atam lëm julli na or na natt moom ko àddina Makka yow li nga xalaat ci benn seconde na ko yàlla nangoo nanguwut ko liggéey waa ji te xamul yàlla bon xel dafa am solo ci nit bu fekkee xel yi léegi xalaatatuñ ñépp dañu suufe yàlla jox nañu juróom ci alxuraan nee nañu huwa ewalu huwa aaxiru huwa saayiru huwa baatinu man yàlla maa njëkk maa nubu maa feeñ borom xel yi nañ xam fi yàlla feeñee fa lañ koy gisee waaye bu Seex Musaa ne yàlla dañ koy gis rek ñu ne seytaane la déedéet buñ ko defee noonu buñ demee ci aaya bi Muusaa waxoon yàlla ne rabbi arini unsur ilayka yàlla woon ma gis la am na ñu bari foofu la ñuy gantale yàlla woon ma gis la yàlla waxu ko ne lam taraani def ko ne lan taraani lam taraani mooy dooma gis waaye lan taraani moom duñ ma gisee nii lum ci teg mooy walakin unzul ilal jabali xoolal ci doj wi in istaqara makanu fa sawfa taraani
bu fixé benn barab xel si nga may gis bon nga xam ne yàlla wax ko ne duñ ma gis falamaate jala rabbuli jabaliwu jaxalu daka fa xara Moussa cheikha nee na ba yàlla feeñee sa doj wa nee na doj wa dafa mokk benn rumbux Moussa dal di xëm ba pare ne tubtu ilayka yàlla maa ngi tuub ci yow ana ewalul mu'minin maa la njëkk xam ci àddina yàlla ne ko faxtartuka tànn naa la tey biri salti ci mat suma téere wa kalaami ak wax ak man xus jàppal ma ahtaytuka li ma indil la wa kun mina saakirin di nga bokk ci ñi may sant bon képp ku bëgg a sant yàlla il faut nga jéem a xam yàlla waaye ko am xaalis tax nga ne yaa ngi sant yàlla ak salte monta ànd da ngay sangu bés sa tëj te ndox ma ngay sangoo du robinet ndox ma ngay sangoo mooy kawsara kenn ku nekk jàng nga ni inaaxtee naakal kawsara wàccel naa leen teenu kawsara boobu yàlla wàccel ñu boo ko laajee jàngkat kese du la wax mukk fii la kawsara ne kawsara li ko indi mooy xalaat te danga nag seen boo xam soobu waay lay ibnu hasir wax ni abu cheikhan arifal masalik yàqi fi tari al mahalik yaskuru la isaraaw wa yubdul abda ila mawlaaw yaskuru la isaraaw moom daf lay fàttale yàlla saa soo ko gisee bon xam-xamu maarifatu bi laa Sëriñ Tuubaa nee na kenn du ko am ci lu mooy xalaat ñu bari tey nag xalaatatuñ dara wala boog fu ñu jëlee xaalis wala fu ñu naxee jigéen wala fu ñu leen demalee àddina wala fu ñu naxee jit bi jiitu leen waaye xalaat defatuñ ci dara te xel li tax mu ñëw ci jëmm doomu aadama mooy xalaat nit ki dafay xalaat parce que yàlla boo gisee mu ne ak asrana salaskuna lu ëpp ci ñi gisuñu ay gumba lañ te boo seetee tey Fatick fi ma nekk gumba yu bari wuñ te yàlla ne lu ëpp ni dañ gumba bon nit ñi war nañoo xalaat lan la yàlla bu waxee ci alxuraan umun bukkumun yun fu laar joona am na ñoo xam ne duñoo gumba tex lu amul benn leer bu juddu hôpital gumba tex lu bon gumba tex lu bu amee ci yàlla la nekk bari na koy dingaas si fekkee dafa gumba dafa tex dafa lu parce que xalaatul xel ma fa mu war a jaaru fa te amul itam ku ko yar ci xel mu sell dañ war a yar nit ci xel mu sell instant nee na ku bëgg a dund gudul jeex dangay judduwaat juddu bu bees boobu boo ko dul xalaat naka nga koy xamee parce que kenn mënta delluwaat ci yaayam ñu jur la bon ku bëgg a dund gudul jeex dangay judduwaat juddu bu bees loolu moo ñu war a xamal ne nit ñi war nañoo xalaat wa fi anfusikum afalaa tunkiruun yàlla ne deel ma xalaat ba ci seen bopp wa fi afaaqi ak gox yépp dee leen ci xalaat waaw yàlla wax na ne yaa ma'sharal jinni wal insi yéen nit ak jinne in istata'tum an tanfudu samaawaati wal ardi fanfusuu waaye laa tanfusuu illaa bi sultaan yàlla nee na yéen nit ak jinne bu ngeen mën a dem ba asamaan ngeen wisi suma gox ya foofa na ngeen ko def ak gox yi ci suuf waaye du ngeen ko def lu mooy ci xam-xam boobu nekkul téere bu ñu bind dafa am xam-xam boo xamante ne ci biir xalaat la nekk mooy xam-xamu tasawuf xam-xamu suufi yu ñu bari xam nañ dëgg nañ tur wi waaye nag ñi dañ foog ne dangay toog ci nekk di weetal rek ñii foog naan dangay làqu ci barab di weetal ñii foog naan dangay jàng ay téere la fekkee xam-xamu suufi yu xam-xam boobu dañ koy def ci yow képp koo xam ne amoo ku ko def ci yow amoo ko boo jàngoon téere ba yeeyu ko loolu moom bokk na ci waxi Cheikh Tidiane sax wala xaraxta maa fi alfi kitaabin laa xaraftu illaa bi cheikhu murabbi boo jàngoon juney kaamil nga firi ko doo xam yàlla mukk lu mooy da nga yem ci cheikhu murabbi moom la yàlla dénke loolu kooku ay mbóot la ñoo xamante ne dañuy jóge ci yàlla directement bokkul yoo xam ne day wàcc jaar feneen xam nga hadiisu qudsu kenn ku ne xam na ne jaaru ci Jibril ci yàlla la jaar directement ñu ci Muhammad loolu tax be am na xam-xam yoo xam ne diggante nit ci yàlla lay jaar directement kenn du ci jaar parce que ku ne war ngay xam ne ñun ñëpp fa bokk yàlla niñ bokkee jant bii noonu lañ bokkee yàlla amul sëriñ ak taalibe bari na sëriñ suy wane ne ñoo gën a ni jege nit ñi yàlla déedéet ca xam-xam bala rek lañ xam buñ la ko xamalee rek dootuñ la tane waaye lañ xam buñ la ko xamalu nag seen suuf ngay nekk ba dee seen suuf te loolu war fa nekk parce que yàlla képp ku mu bind li tax mu bind la mooy nga xam ko jaamu ko yàlla moo ne taarifuni qabla an ta'budun
wa in lam yaarifuuni fa kayfa ta'buduun xam leen ma njëkk door maa jaamu képp koo xam ne xamuloo ma man mënoo may jaamu bon boo jàngee téere foog ne yàlla nga xam xamoo yàlla waxi yàlla nga xam nga waxi yàlla ak yàlla du benn léegoo leen nga déglu woyu Youssou Ndour dem neex la lool nga min baat bi waaye xamoo jëmm Youssou Ndour bu ngeen jàkkaarlee buñ la ko waxul doo ko xam bon ñu bari dañ jël mbir rek dal koy teg noonu di weddi waxi Ndiamé borom daaru ngir naan alors Ndiamé borom daaru daal li la laala parce que seetaan la yor nangam te yàlla dafa wax ci alxuraan ci islam bu fekkee da ngeen gis loo xamante ne lii dafay yàq na ngeen ko fi jëlee bon nag nit balaa ngaa xam ne lii day yàq wala du yàq nga déglu ko waaye ñu bari nag mu ñoo jege Cheikh Moussa duñ jege waaye Ndiamé borom daaru dañuy toog fa rek ne waxul dëgg ngir la tax loolu ngir seen poos duuf rek ñaay nax nit ñi bokku la Ndiamé borom daaru Ndiamé borom daaru def ne man suma jaamu gi may jaamu yàlla kenn bokku ci suma doom bokku ci suma taalibe bokku ci ñëw leen ma xamal leen yàlla ngeen jaamu ji yàlla ma jaamu ji yàlla waaye waxuma kenn ne bu yemal xayma ma jaamu la yàlla bon nit ñi buñ jaxase directeur bu la jàngalee maître bu jàngalee élève bac la koy jox waaye digut ko liggéey bac boobu nag ci ngay dem ba am liggéey naka su noonu sëriñ bi yàlla la lay xamal xam goo nga xam yàlla ca ngay jaamoo yàlla dem àjjana waaye sëriñ bu ne directement daf lay xamal dama lay dugal àjjana sëriñ baa ngi lay nax sëriñ du dugal li kenn àjjana parce que ba yàlla tabax àjjana nag amul benn sëriñ bu ko may feer maa mooy ku sima te jamono tey nit ñi war nañoo yeewu ndax kasu bii tey murit yaa ngi ci tijaan yaa ngi ci xaadir yaa ngi ci laayeen yaa ngi ci ñaseen yaa ngi ci te kenn gisul sëriñ bu gaare otom ne gën a sumay taalibe léegi nag gisuñ ko ci àddina bu ko yaakaar ci yàlla day doy waar ñu bari seen xel yi dañuy nelaw xel yuy nelaw nag moom la Cheikh Moussa di yeete Ndiamé daaru nee na yéenaa leen kuy nelaw yéenaa leen la Serigne Touba naan wali kulu nafasin min rajulin bakkan bu nekk urusan ci biiram Xaadimu Rasuul nee na wali kulu nafasin min rajulin bakkan bu ne urusan ci biiram comme urusan ci biiram nag yumkinu an yusriya kansa biha laaytana xayru fanta biha kenn ku ne war ngaa jaayante kilawun urus bi nekk si biir ndax nga jëriñoo sa bopp fanta biha yeewu leen waaye bu leen di nelaw rek yàlla jëmu jum bindu la ci caaxaan maa xalaqta sa batinan yàlla bindul doomu aadama ci caaxaan doomu aadama yàlla daf ko bind ba pare ne asqul xaaliqin ak rafet lu ma bind bam ko bindee la dama xalimba ba nangootul bind lu mel ni doomu aadama bon doomu aadama warta sagane boppam doomu aadama bañ ko ëmbee ci kaw la nekk buñ ko juree itam day bootu ci yaayam day war ci fas yi bay war ci oto yi bay war ci avion yi di war ci kaw lal lu dul doomu aadama amoo loolu bon doomu aadama mu caaxaane boppam yàlla jox la xel moo xam ne tabaar fakkal may la lépp xalaat jox la jant bi nga ciy nit élèves ci la ñuy niitu lépp te duñ fay courant may la su may boo jiyee sa tool lu mu yaatu yàlla tool la ko ba meññ ñaata tonaa si ndox te boo defee benn robinet sa kër bu weer dee nga fay yàlla sotti la ndox ba boo tëjul sa nekk mu defal la ca ndox te du la fay dara yàlla moom bu fekkee da nga yaakaar ne julli moom nga koy fay moom la lay fay sa tool bi li koy ñoral bot yi ngay xool ci jant bi te fay yàlla courant yow nga foog ne julli moom la lay fay li nga ko amel moo ëpp doole fuuf lim la amel xam nga nit du la amel fukki dërëm nga koy fayeeku te fekk yaa ngi téeméeri junne loolu borom xel du ko def moo tax ñu bari seen xel yi dañu nelew Ndiamé borom daano nag dafa ñëw pour yéen ñi ñu delluwaat ci yàlla comme ni yàlla wax ci alxuraan ijjihi ilaa rabbika wëñeeku leen ngeen ñëw ci man raadeetin ma gërëm leen mardeetin ngeen gërëm ma fadaquli feebaat yi ma dugale suma jaam ñi nga xam ne fadaquli janna ajjana mooy seen kër lii mooy liggéey Cheikh Moussa Ndiamé borom daaro man mii di wax ak yéen de xam naa bu ma def moom fukki at ak nangam itam xaw na koy jege waaw yoo xam ne mosumaay tagoo moom mosuma dem ci dul ndigalam mosuma fanaan ci dul ndigalam bépp bu muy nelaw suma kaw la nelawee am na ñoo xam ne dañuy sos naan alors naga koy rey nag reyu ko mën naa la waatal fi ma toog ci kaamil ne suma kaw la nelawee fii laa ko teg soo mbag mu nelaw bon loolu képp koo xam ne daf la nag ko rey dafa xamul li muy wax rek kañaan rek waaye nag isil ha suuda laay suuda Sëriñ Tuubaa nee na
aji añaan du nekk sàng ki añaan du nekk sàng te kañaan dafa tardé xam nga kañaan dafa fekk yàlla def lu muy def ba pare nga doog a ñëw yàlla bu ne élève bi dina am BFEM nga ne doo am BFEM di ko añaane bac sax dina ko am sa xol mooy tàng rek parce que yàlla dogal na lépp ba pare bon doomu aadama Sëriñ Tuubaa nee na mucc nekkul ci summaay mën naa julli mën naa or mën naa jàngal Alxuraan lii mucc nekku ci ñu ne ko ci lan la mucc nekk Mbàkke mu ne lu yàlla dogal nga nangu ko comme yàlla dafa dogal tey ñame daaru moom ngay dem mu téye sa loxo ba xamal la sa borom ba nga ñemee wat ne xam naa sama borom kooku moom képp kuy julit te defuloo ko na la leer na ci erreur bu rëy nga nekk boo julit te xamoo ci dara yàlla xamu ci dara nga xoor xamoo ci dara yàlla xamu ci dara tant que yaa lekk kay xamoo suur nga xam nga suuroo ku koy xam comme yaa lekk kay yaa war a xam ne suur nga war a suuroo ki béy balaa góob suunam xam na ne am naa dugub ki béy gerte balaa ges gerte mi xam na ne am naa gerte yow léegi nag ngay nekkee nit nag naan alors su ma li may julli xaw ma ci dara li may xoor xaw ma ci dara yomal xiyam laa koy xam doo ko xam yomal xiyam fii nga koy xamee yonti yàlla Muhammad ba muy wax way malaaka di wax ajana di wax safara mu ngi dund fii waaye ba mu faatoolee kenn dëggatul hadis ba mu wax wala aaya Sëriñ Tuubaa ba muy wax waxi yonent bi di wax malaaka yi di wax yow nag nangam gërëm na ma nangam gërëm na boobu mu ngi dund waaye ba mu faatoolee kenn gisatul téere ba mu bind bon nit ki ba muy dund lay xam yàlla ca lay xam yonent bi ca lay xam ajana ca lay xam safara Muusaa Ka sax nee na xam yàlla xam fu mu tey yonent bi war na ku ne ku leen xamul yàlla ba ñu xam kooku yàlla bon boo dee murit topp na da ngay jàng te yooyu setantaluloo ko sa xel mais baaxul rek xel nag dafa baax Sëriñ Tuubaa nag nee na xel moom mooy valeur yu nit ah moo tax Sëriñ Tuubaa nee na walay su yujibu safaadul fata walay su yujibu suwaadu jismi safaatul fata wu suufami Sëriñ Tuubaa nee na walay su yujibu suwaadu jismi ñuul ak yaram safaatul fata desagwaay wu suufami wala ñaaw dégg nee na nekk nit ku ñuul mu ne taxul nga des gannaaw te taxul nga ñaaw dégg nekk nit ku ñuul taxul nga ñaaw dégg te taxul nga des gannaaw waaye am na ñu bari tey ni ñu nekk ñu ñuul tax nañu gàttañlu ba nga xamante ne dañu wocc seen bopp waaye yàlla bu la mayu fi rek may la fale xel moom ni mu ko mayee tubaab noonu la ko mayee nit ku ñuul xaalis bi nag mën naa mu jox ko tubaab mu koy liggéey waaye nag xel moom ñëpp a ko bokkale bon bu kenn sumwaay naa nit ku ñuul laa awma xel wala man de jànguma awma xam-xam lu tax booy sàcc ngay nëbbu nag am nga xam-xam di jànguloo te booy sàcc ngay nëbbu booy njaalo ngay nëbbu booy fen di nëbbu bon kay xam nga ne xam-xam ku ne am nga ko parce que xam-xam ci bopp la nekk ci xel la nekk képp kuy def lu baaxut leer la ne di nga làqu kuy def lu baax leer la ne fu la neex nga defee ko bon nag bu kenn naan jànguma awma xam-xam képp koo xam ne fekkiwuloo bu la teree werante danga amul xam-xam ku demul murite xam ne guddi la ñuy reer yàlla suñ borom bu ne xam leen na njëkk door may jaamu ñii naan yàlla dañ koy xam ñii naan yàlla duñ ko xam ñii jàngi téere foog ne xam nañ yàlla xam julli du yàlla ndax njool makka xam na yàlla te julee gutoon njool makka fukki at ak ñett waxtaan na ko ca makka ci baatub laa ilaha illallah taxaloo ila kalimati ñëw leen ci baat bii di benn sawaun baynana wa baynakum ñun ñëpp a ci yem allah na'budu illallah duñ jaamu kenn ku dul yàlla ku dem be kenn nekkatu sa borom ku dul yàlla nag am nga jàmm loolu nag la jame daaru di def ci doomu aadama mu am jàmm te Sëriñ Tuubaa moo ko wax fa kullu man sakkaraha muhtaqida matmunaha daqala jantaqada képp ku wax laa ilaha illallah ci sa lamañ xam ko ci sam xel nangu ko sa xol Sëriñ Tuubaa na boo faatu dem ajab Sëriñ Tuubaa ne hasbaka doy na fiihaa ci lii anaha naka loolu tut a saman jant rabina lii mooy njëgi ajara suñ borom li daf a fitan ngir coono boo alatoon moo la koy dindi waaye asraaruhu mbóot ma nag ak faa dafa nëbbu min ak tuut tafi pour ñu bind ko fii saa fatin ci kayit nee na mbootum laa ilaaha illallaah dafa nëbbu kenn mënu koo bind ci kayit waaw ñu ne ko fu ñu koy jëlee nag mu ne tunnaalu bil muqaabala dañ koy amee ci nga jàkkaarle borom xel muy waxtaane yow di gindi sa xel xam nga sëriñ buy gagante
bokkul ak sëriñ buy tàggante ruux yëpp a tàgg moo tax Cheikh Moussa di tàggante waaye boo gaggee nag ci téeri da ngay dem ci foode mu gàggante la waaye boo taggee da ngay dem ci wali mu tàggante la boo sëriñ buy tàggante bokkul ak sëriñ buy gàggante njame borom daaro rek dafay gàggante ñëwul pour jàngal kenn waaye ku dugg ci roon di nga fees tëpp te lii ma wax ne man xam naa ko man ci àll bi laay juddoo yaroo fa waaw sàmm naay nag lu mot ñaar fukki at ak juróom yoo xamante ne su ma xaw ma alxuraan sax xaw ma ci dara waaye ba ma tës sëñ moom def ma sol ba ma fees tëpp man mii yar naay taalibe yoo xam ne koo ci jàngaloo Fatiha du mokk waaye mën na laa conférencial ba guddi gi jeex bon loolu lan moo koy def li koy def mooy leer boobu ñu naan dañ koy sol ne laan leer duñ ko solee yàlla am na sol ba jamono tey gi ba jamono tey gi yàlla ngi sol ay jaamam waaye sol boobu dangay dem ci borom xel te bañ a rey am na ñu bëri rey la de rey moo leen ay dem de te day rey al kibriyaaw ridahi wal hasamatu ishaari wa man naani minum fa shabtum yàlla ci boppam moo ne al kibriyaaw ridahi mu ne réy-réylu moom suma mbubu la wal hasamatu suma tubéy la wa man naani minum fa shabtum képp ku ko sol dinaa la lakk te ñu bari li tax mënuñoo nekk taalibe mooy rey rek boo waxee mu ñaan bu ma amee dara li may toppee topp suma nekk sama baay loolu fay bor la yàlla bu ne fax bu doon laa wala tusiku bii seen jaamu leen ma te bu leen ma bokkaale kenn sëriñ baa nga ci biir képp ku la ne indil ma bàkk jàngalekat baa ngi ci biir kenn mënta jaamu yàlla te bokkaale wuloo kenn te yarul la ca looloo taxoon Sëriñ Tuubaa di ci yare Seex Tijaan di ci yare Baay Ñas di ci yare Alaaji Maalik di ci yare Sëriñ Tuubaa di ci yare Seex Musaa di ci yare képp kuñ ci yarul mënoo koy am bon nag ne kenn ku nekk bàyyi xel ne xam-xamu maarifatu bilaa dañ koy am parce que Sëriñ Tuubaa boo jëmee ci téere bi nga xam ne Masaalik am na bunt boo xam ne baabu tasuuf lu ko tuddee ama tasuuf faddal xay ni la dal xasaali bi doona may ni nee na tasuuf faddul ay ni la kenn ku nekk dañ ko war a def waaye amul sëñ bi am na ko taalibe du ko am amul de amul baay ji am na ko yaay ji du ko am am na doom ji am na ko su may mag ji du ko am amu ci ama tasuuf fa fardal ay ni la dal xasaali bi doona may ni waaw tasuuf moom fartal jëm la ni ngay lekkee kenn du lekkaaleel kenn du naanaaleel kenn noonu la jaamu yàlla mel jaamu yàlla kenn du ko defal kenn moo tax sëñ bi julli na man du ma julli sëñ bi xoor na man du ma xoor loolu yépp ay caaxaan la rek nekkul ci alxuraan du hadis xam-xam du ko nangu xel du ko nangu parce que dafa am lu yenu maanaa ak lu yenuwul maanaa nii ngay gis tey nit ñi di rente yépp dafa am jàngoro ju ne ci nit ñi te fajkatam amul parce que il faut cheikh murabi yàlla daf ko bind ni mu bindee docteur xam nga bu docteur amutoon sibiru dina sonal nit am na jamono bu heure bi jotaan boo demee hôpital ñi ngi woccu ñi ngi def lu nekk waaye bañ prouvé ba xam ne yoo la dàqa nañ yoo bi ba boo demee hôpital heure bi doo fekk sibiru am na jàngar yu bari ngaana ak jàngar yu bari yoo xamante ne docteur dindi na ko fi gis nga docteur yi saayir boobu lu muy faj noonu la docteur yi baatin di fajje xol musiba yëpp mu ngi ci biir xol musiba yëpp mu ngi ci biir xol boobu nag boo déggoon Sëriñ Tuubaa ne la sëriñ bu motee sëriñ yax wiliya an kadaw yamoo bi taqwa wusul sa naf si jumlatiya yaxe xolaman mina mawla saniyaati nee na sëriñ bu motee sëriñ day raxas xolu taalibeem ci ndoxum ragal yàlla ba mu set wecc waaye jamono tey sëriñ su bari raxasatuñu xol te yàlla xol la faale xol yi tey dafa mel ni sibong xam nga sibong boo liggéey ba mu tilim na la leer ne saabu kese mënatu koo fóot di nga wuti ordre sowel di nga wuti weexal loolu jamono toujours nit ñi dañ ci war di seetlu boo gisee rent bi ngay gis sàcc yu bëri agresseurs yi lenn lu nekk daam xaalis di jar nit ñu lépp parce que nit ñi dañu xiif waaye ki ñu xiif nag gisuñu ko mooy yàlla ki ñu xiif mooy yàlla waaye yàlla jooj buñ ko naanee naan leer yoon te yàlla Muhammad dootuñ sàcc dootuñ njaalo dootuñ fen dootuñ tàppale lan moo tax ba catholique yi boo doon dénk tey million boo ko dénkee sëriñ mu lekk ko boo ko dénkee catholique mu denc la ko xam nga li sabab loolu c'est parce que catholique dañu leen tarbiya ba xamal leen kan mooy seen borom
dañ leen xamal kan mooy instant loolu lañ leen xamal looloo tax ñu suur instant daf leen jox ndox ne ndox bi ku koy naan yaa ngi naan suma deret jox leen yàpp ne leen yàpp yi ku koy lekk yaa ngi lekk suma yàpp te kuy lekk suma yàpp di naan suma ndox dootoo mar looloo tax yàlla ci boppam wàcce lu ndoxum Kawsara sa ruux bee koy naan benn yoon la koy naan dootu ko naan mukk te dootul mar ma béemal xeex mu jox la leer yoon teel nga def ko sa xol dootoo xiif boo xiifatul marathon nag dootoo sàcc il faut nga defi ngor waaye ku xiif mar gor boo góorul ci dara monta nekk boo gisee ñu bari di def lu nekk dañu amatul ngor parce que amatuñu fu ñu góor ku amul foo góor doo mën a nekk gor lan moo tax nit ñi mën a am fuñ góor il faut ñu ami kilifa nekkul ne ki la jur la kilifa yàllaa koy wàccee kilifa mooy ki nga xamante ne bu la yilifee dina dindi sa mbon ba nga sa pecc ba doota am mbon sa léppay baax yonent yàlla Muhammad dañ ko opéré woon dindi xol ba dindi lu ñuul lu mu bu ñuul ba ci xol ba moo tax mu baax waaye opéré wuñ ko benn yoon opéré nañ ko lu mot ñetti yoon parce que keroog opéré nañ ko ba alxuraan di wàcc ci moom opéré nañ ko bañ koy rañaan looloo tax bon yonent bi nanal nañ ko maawul Kawsara nanal nañ ko maawul xaybu nanal nañ ko maawul xayaat mu doog a nekk waliyu pér moo talbiya maawul Kawsara moom rek ay raxal xol maawul xaybu moom rek ay raxas ruu maawul xayaat moom rek ay dundal bakkan bu ko defee sa bakkan day bëgg la yàlla bëgg sa xol bëgg lu yàlla bëgg sa xol bëgg la yàlla bëgg sa ruux bëgg la yàlla bëgg bu ko defee doo tam mooy yàlla nga nekk nit ku baax loolu mooy tàggat bi nga xam ne moom la Moussa ko wax ne nga tàggat leen ba duñu mun a mooy borom dangay sakk ku mel ni Cheikh Ibrahima Faty te tàggat te sakkal leen ni mbooloo faw yu jëf te tàggat leen ba duñu mun a mooy boromam tàggat nit ba du mun a mooy boromam kooku njame daar rek a ko mën ci àddina njame daar doo ko mën ci àddina ñu bari dañuy soppi sa mbubb rek di la solal ay jalaabe soloto pantalon ñu naa sëñ bi defar na ko mbubb la ñuy defar wala xol bi Cheikh Moussa benn waaye ma nga day baraaye ba set pecc waaye xol baa nga set pecc waaye day baraaye nag waaye xol baa nga set pecc boo ko fugee yàlla ngi fees tepp ci moom mu jeex takk ci yàlla fees tepp ci moom bon kooku njame daaroo koy def ci jamono te Sëriñ Tuubaa nee na man araadale siri waliw bi nax yu arut xat an buliya nee na képp ku gantal mbootum waliw ngir sumaay lii la naxu bind wala lii la aroot bind nee na balaa ngaa dee yàlla na la nattu de nattu bu bon sax parce que gàllankoor nit yàlla nee na loolu tooñ la ñoom seen omatu yépp wilaaya moo leen di yóbbu wilaaya mooy jeex ti yàlla jeex ci yow ngeen àndi di dem ana may badru tamam maa ngi dox ànd ak weer woo xam ne du sa mukk bon weer woowu na ko ñëpp xam te xam ne kenn ku nekk yàlla nga la gën a jege sa buumu xol te kenn ku nekk na jàpp ne amul tubaab bu mën a def malaan bu muur yàlla dafa rëy allahu akbar lañ wax dafa rëy ba xejut ci suuf xejut ci kaw kooku nu muy noboo dara mënta nobu yàlla yow ngay gis melentaan nu mu tuutee nga ne yàlla mënoo koy gis bu boobaa feebaran ci yow nga ne feebaruma danga reer nga ne réeroo yow foo jóge ñëw ci yàlla inna lillahi wa inna ilayhi raji'un fan nga jóge ci yàlla buñ la nee foo jóge ci yàlla nga xamatuma ci dara ñu la danga réer nga ne réeruma parce que jàng naa alxuraan danga réer googu moom la njame daaru di def pour mu jóge fii nit ñaa ngi koy sosol lu ne rek naan ko këram yaag boo fa duggee café bu ñuul boobu ngay naan dootu fa jóge lu ne nañ ko koy sosal nañ bañi woon njool makka ca makka rek loolu lañ ko defal lañ cakaloon Sëriñ Tuubaa bañ ko ba yóbbu ko géej bàyyi nañ ko bañoon bay génni ko lew na yóbbu ba mu sanc ji Medina loolu rek moo jot njame daar waaye du leneen njame naxul kenn wanewul boppam yàlla la lay xamal daal baral sa bopp yàlla nag kenn ku nekk yaa ko war a xam boo dee séeréer war ngay xam yàlla parce que yéenu nañ ca ngente dinañ ñëndu sa dëj boo dee pël war ngay xam yàlla parce que yéenu na sa ngente dinañ ñëndu sa dëj boo dee tukulóor war ngay xam yàlla ndax yéenu na sa ngente dinañ ñëndu sa dëj képp ku ñëndu sa dëj xamoo yàlla yonti moo ne boo ngeen suulee seen niw bu ngeen ko suulee ba pare bu ngeen doxee juróom-ñaari paa munaakiri ak munaakar dina ñëw munaakiri dafa soxor ba kenn xamu ko munaakar dafa bon ba xamul kenn ñaar ñooy ubbi sa bameel na la ay na maarabu kan mooy sa borom
ne la kan mooy sa borom xam nga keroog waxuñ la ay na ahli Tiwaawoon duñ la wax ana waa Tiwaawoon duñ la wax ana ahli Touba duñ la wax ana ahli Njaasaan ay na ahli Kaolack kenn du la ko wax ay na maa rabbuka lañ lay wax kan mooy sa borom keroog boo xamul sa borom amul leneen lu ñuy lijjantee ci parce que xam nañ ne kay ca dëgg-dëgg kay moom avion boo ci ne cëpp en sa passeport mu ne moom passeport kay taxañ rek yóbbu loolu rek a cee nekk bon nag bakkaar bi nga xam ne yàlla nee na du ko jégal kenn benn bakkaar la mooy bakkaari bokkaale yàlla mooy bakkaari réere yàlla waaw xam nga sa béy wi xam nga sa xar xam nga sa yaay xam nga sa papa ba boo fekkoon sa papa ju junay bàyyi jàmbur nga mën a waaxu ba sa papa ne kii moo sama papa yàlla mi nga xam ne moo la bind jox la bët yi ngay xoole feye ko dara jox la tànk yi ngay doxe feye ko dara jox la lamiñ yu ngay waxe feye ko dara jox la nopp ngay dégloo feye ko dara defar la ba nga baax kenn dimbaliwu ko ci yow ne la xam ma njëkk xamoo fa yàlla ne ñemewoo wat ne mu ngi ci kaw ñemewoo wat ne mu ngi ci suuf ñemewoo wat ne mu ngi ci penku ñemewoo wat ne mu ngi ci xarfu xamoo ci dara nga taxaw ne su may ilimaan la yaa gën a ñeme yëpp yàlla bon lii kenn ku nekk na ci war a bàyyi xel lii la njame daaru indi isin hasoda nag lasta asadul elmi o jaxli ahbiya Sëriñ Tuubaa nee na nit ku selal ba set wecc añaani boroom xam-xam mënu ci moom dara ak nit ku beew ak mënum nit ku beew mënu ci moom dara seen muñ saa ci dëgg la nekk dëgg bu Sëriñ Tuubaa dëggal yonent bi sallallahu alayhi wasallam dëggal ko ñoom ñépp dëggal lañ yonent bi moo ne kalimatu laa ilaaha illa miftool janna baatu laa ilaaha illa mooy caabi ajana yonent bi moo ne afdalu maa qultu ana wa nabiyina min qabli laa ilaha illa allah li gën ci lu may wax suma lamiñ man njool makka mooy baatub laa ilaha illa maa yonent fi jëkk a ñëw yépp li gën ci lu ñu wax mooy laa ilaha illa allah bon baatub laa ilaha illa allah boobu nekkul wax ji rek waaye dafa am mbóot mi nekk ci biir baatub laa ilaha illa nag Sëriñ Tuubaa ne na xunaali kaw ni siri baxran xamiix dafa ne ci biir géej gi xóot-xóotu géej ga wa man yurid kasfala si te dama naa yu talaqal dunya talaqal bayna ku bugg ñu xuñal la ko dangay faussé àddina faussé bu bir wala doo ko am jamono tey nag comme ñu àddina la ñuy ut kay te Sëriñ Tuubaa dangay faussé àddina bon kay ñoo juyoog dëgg ku juyoog dëgg nag yaa wax lu kenn xamut waaye Sëriñ Tuubaa di la wax dëgg la yàlla kaay leen ma xamal leen yàlla kaay leen ma xamal leen yàlla mos naa dégg ustaas naan Sëriñ Tuubaa kaay leen ma xamal leen yàlla waaye waxu kaay leen ma won leen yàlla léegi nit mën naa xam lu mu gisul xam lu mu gisul mënta ne parce que bu ma dugaloon suma loxo suma poos génnee dara poñe ko ne ko yu su lu ma amee da ngay naan xaw ma ko bu ma ko xuñee ba nga gis ko ci nga koy doog a xam bon Sëriñ Tuubaa bu ne kaay leen ma xamal leen yàlla ñu naan kaay leen ma xamal leen yàlla waxoon waaye waxul ne kaay leen ma won leen yàlla boo wonewul doo mën a xamle boo wonewul doo mën a xamle bon séeréer nee na nanaa mo ga moj na wóor séeréer nee na nanaa mo ga moj na wóor dégg naa gis ko gën a wér bon nag gis boobee moom la njame daaru indi ci jamono gis mu leer nañ ku gisul nag sa affaire la alxuraan moo ne indi naa ci yéen gis ku gis baax na ku gisul sa affaire la bon gis googu moom la Cheikh Moussa indi mooy lu leer nañ ci jamono te man mii di wax ak yéen maa gën a tuuti ci ñi mu yar bon nag kenn ku nekk bàyyi xel ne yàlla ku ko xamul na la leer ne sa julli ga nangoogut boo sa koor ga nangoogut sa aj makka nangoogut sa jàngal Alxuraan nangoogut parce que yàlla na xam leen ma njëkk door maa jaamu yaakaar naa ne xam directeur bi doog a liggéey am na solo lool ci sànce waaye boo demee ci sànce di liggéey te directeur ba xamul la kenn du la pointé de te bu la kenn pointé wul bu yomal xeemee doo fayeeku As Malik Alaaji Malik ci boppam nee na nit a nga di julli ba maget te benn jullim nanguwul ñu laaj ko lu ko war a mën dafa xamut ñàkk xam-xam ba doy na waar de yonent bi nit fekk na ko ci jàkka dugg julli ñëw yonent bi ne ko julli wula demal julli at mu demaat julli at ñëw yonent bi ne ko julli wula mu demaat julli at yonent bi ne ko julli wula moo loolu nit ñi duñ ko xalaat ni nañuy xalaat waxi yonent yàlla Muhammad yàlla def ne inna allaha la yastawi an yadriba masalan ma bahudatan wa ma fawqaha man yàlla damay leebal teg suma jaam ba ci yoo
xam nga kiy léebanteeg yoo ba ci walay li gën a tuuti yoo bon nga xam ne yàlla ay waxam bu fekkee ne xamuloo ko doo xam li muy wax yàlla léegoo-léeg mu lay wax buntu te fekke waxul la buntu palanteer la lay wax waaye dafa bëgg sa xel dox waaw xam nga yàlla bu ne damay léebanteeg suma jaam ba ci yoo wala li gën a tuuti yoo bon nga xam ne mu ngi noonu dara balaa masalan man yàlla damay dóor lépp lil ululil albaab mu ñeel ñaam xel bon jamono tey xel yiy nelaw moo tax julli baaxatul xel yiy nelaw moo tax koor yi baaxatul xel yiy nelaw moo tax jullit tey di sàcc di njaalu di fen di def lu ne parce que xel yi noo doxatul boo demee kasu tey di nga fa fekk lu mot téeméeri nit ñoo xam ne dañuy julli te suma la yóbbu kasu ñoo ko def bon xel yi nañu xel yi dox Serigne Touba xel la soxla woon pour defal sa xel ba mu gën a baax mu def ci moom leer sa xol set wecc nga baax mboolem ñam yaroon kenn du leen dëgg ci gijaawaal doo leen dëgg ci géer doo leen dëgg ci xare doo leen dëgg ci xuloo doo leen dëgg ci xeex jàmm rek nga leen dëgg ak teraanga mboolem ñaala ji Malick yaroon doo leen dëgg ci xeex doo leen dëgg ci xuloo doo leen dëgg ci leen jàmm rek nga leen di dëgg parce que dañ leen di jox fikra tawhid képp koo xam ne sa fikra mooy sa xalaat mu ngi dund ci yàlla bu baax sa lameñ mu ngi dund ci turu yàlla bu baax sa xol mu ngi bëgg yàlla bu baax bëgg yonent bi yow kay amatoo sik kooku amatul sik waaye képp koo xam ne sa xol bi xaalisati ne xaalis ngay xalaat foo koy jële sa lameñ bi fu mu tudd xaalis na fay tudd kenn ku ne la nga bëgg rek mooy nekk ci yow bon nañ bëgg yonent bi Serigne Touba nee na lépp lu waay bëgg ba bëgg ba ëpp loolu far la moom bon nañ bëgg yàlla ba bëgg ba ëpp ndax yàlla far ñu moom bon li bokkoon na ci li may leeral ci Njame borom daaru man nag maa Cheikh Ablaye Ngom man la wàcc ma ñëw Fatick Fatick laa nekkee alors nekk fii ci Touba Sarsara waaw ko defee àla kule àll loolu maa ngi ko doon laaye biir Mampa maa leen ko doon laaye biir comme li ngeen ma laaj Cheikh Oumar Ndiaye maa ngi leen ko doon laaye biir Youssoufa maa fi ak Lamine Cissé ak suma doom Cheikh Alaaji Keba ma tuddee ko suma doomu Serigne maa ngi leen di siyaar bu baax a baax di leen baalu ak xam na li duuf ci nag wi yëpp xejul ci cin li te waaxub gélém xejul ci pantre te lu muy fu muy jóge du fa jeex fu muy duggit du fees ba lu dul doy loo ci am rek sant yàlla alhamdulillahi rabbil alamin talal leen loxo yu ñaan bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahman rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina siratal mustaqim siratal lazina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin amin doole Cheikh Moussa